samay loxo yu ko mettit damay bëgg give up yenn saay tolof ak i natt ju takk bokk yóbbu sama fiit xam naa ni àdduna duma raay joono dafay defar xolu duma adama bi ci ngëm jàmbat ma yu ma njegi na bur yàlla rek a xam ni nekk sama dënn ma ko déggu bañ a jeng te gëm ne gannaaw dafay jafe noflaay jikko jamono la jikko jamono la jikko jamono la jamono la jamono la jamono la jikko jamono la jikko jamono la jikko jamono la jamono la jamono la jamono yow boy kii dafa yebaate boy kii dama waroon a bàyyi bi loo koy gisee ñaa amul dara li jaay moo am rek mu koy jaay yow kii yow loolu lu mu def dafa amul doole dafa waroon a bàyyi rek kii moo dafa baax na ko xam nga dafa yebaat billahi wallahi am na am solo dafa yebaat da ngeen def ñu rek da ngeen ma bàyyi de ça va alhamdulilah waaye sànq bi may ñëw nii maa ngi dégg solo yéen a ngi wax rek ak nangu wax bi lu ko waral xanaa wax bi lan la léegi daf may tëkku quoi xam nga daf mooy loolu quoi day tëkku kan bilaay man la nekk di tëkku nii xam nga yow lu ngeen jotee xam nga rek mooy loolu rek àdduna rek moom fan la xamee yow moom de fii la ma fekk fii daf ma daan dégg nag xam nga waaw waaye tey mooy fausse de maag moom ñu gisante loolu amul benn problème daa xamul rek ak maag moom li tax amuñ problème si yow laa xool quoi waaw noonu la nit moom baax nga ko tam am mag moo xamante ni gars mooy loolu noonu la bilaay kontaan naa ci yow trop yow dama rusoon quoi yow yaay mu amet waaw kontaan naa ci yow trop naka waa kër gi naka sa yaay mbaa def nga si jàmm baax waaw léegi bëgg naa yooyu noonu yëpp ngeen comprendre ne xale moom xamul aussi bu xamoon du doxalee noonu waaw waaye yéen ngeen te ne ko rek affaire da am ak ñàkk moom jouetul du am ak ñàkk ab noonu du am ak ñàkk waaw ndax moom bu dee affaire am la moom amul si jàngam liggéey la nekk kon te ne wantewu leen ak yéen seen morom la sax mënoon di génn di toogu yéen fii waaye dafa xamoon rek ngeen kii ko yéen ataayu leen de waaw ngeen jàpp si doon rek jërëjëf waay yàlla dafa jàmm waay suñ nijaay joxe non déet non bàyyi ma dee bu xaaral may fay xaalis bi li jëru xëcc waa yow bu xaaral may fay de bàyyi leen yow kii yow kii lu ma dem bàyyi ci xaalis bi bàyyi lii yow fay taxawal ma bàyyi na kenn bàyyi yéen di comme que 10 000 francs la kay neex naa si 4 personnes la ku nekk 2500 ku ko yor tamit da nga ku ne 1500 la ku ne 1500 ku ne 300 non ku nekk 2500 la yow ku nekk 2500 kenn nga ëpp doole yaay bàyyi ko noonu bàyyi ko la lay jox 2500 la lay jox non jikko jamono la jikko jamono la jikko jamono la jamono la jamono la jamono la ni ma waxtaan kay min nan wax ah lo kay wax nga xam lay wax waaw baax na kon ay yafaatu xanaa si may leen ñu kon ñu kii tuuti comme parce que moom foo bëri ay soxla moom parce que moom daa bëri lijjanti moom soo ko toppee dina dugal si foo xam man jéggalu de déet waaye buru këram rana man ku la fonk laa kat ku la fonk laa de fonk la bu baax a baax la kay laay wala kay liggéey ma ñëw mënoon nga ba ma toog fii dee ak sama waa ji rek mënoon nga bàyyi ma toog fii dee ak sama waa ji rek dina waxe ma fa ngay noonu mënoon nga ko bakkat mënoon nga ko bakkat non bàyyi ngay wax suñu doom la bàyyi doom bi baax a ngi nii ku baax a ngi nii kii man gëm naa ko de nag sant baax dem naa la de leen def kay leen di laay kay la gën a gis si jumaa ji rek teel la nga bëgg laa nekk ci jumaa ji ñi kii ba kanam suñu génnee rek nga jox tànn
yow wax na dëgg te ma nga la maa ngaa wane di wax na dëgg réew xanaa ndaw see ko këppee woon ni waaw sama abou kan ni toppatoo na la kat toppatoo na la de waaye dama bëgg ñu waxtaan waaw ndax bu mu ñëwee si dëkk bi yow ma dalal man doon naa koo xam ne soo ma dalalee jàpp naa la dootuma la bàyyi ndeysaan moom fa baax moom dëkk bi mu fi ñëwee mu ñëwee sa toj ga bëgg naa indi sa toj ga waaw foofu leen njëkk a dajee ndeysaan mu ñëw na la sëñ bi nga ne mu ne sëñ bi man paala fonk kat nga dem si kër ga may ma foofu potam ndox ma naan ndeysaan dëgg la kay bu nga bu ma naanee bu ma paree paala sant kat bu baax a baax paala santoon dëgg la boo la laa ne man mii ne kat foog ma dikk dama ànd ak kile ndax suñu demee seen kër xam naa ne lu ma bëgg kii mën na ko dëgg la kay ba léegi nag dëgg yàlla mosuñu am mosuñu réeroo ndeysaan dëgg léegi nag dëgg la dama bëgg ñu waxtaan waaw ndax man nga bu mag sa jabare ngoon fii toogoon fii jabar bu baax bu mag sax sa doom bii nii xam naa ne moom it sa reeni xol kooku moom xam naa ne moom fa nga ko bëgg kat fatawa di kala foog ko tuddee rek loolu lay waxtaan ndax yar nga ko yar boo xam ne waaw dëgg la boo xam ne nii kay masha Allah dëgg la waaw ñaax na ma kat waaye nekkut pour ñax goo xam ne nag pour ma yool de ma yool de uy ma amam jëkk dem kat dafa jot kat ci ba jàll moom ñëpp ngi morom ñëpp ñu ngi am jëkk di sëy te xam nga gune bu jigéen su tolloo su demee ba tolloog yaayam war a mën a wutal ko jëkkër mu sëy te lu ma gën a neex si utam jëkkër jamono bu toll bu jamono bu yàgg ba suñu jamono waaw ñu naan utalee gune yi jëkkër waaw nit dalaa ñëw ba si yow na la sëñ bi mun la damaa bëgg sa doom waaw nga ne ko yow de kan mu ne ko man dee maa da diw mu ne ko fan nga dëkk mu ne nga man kat maa nga dëkk sa dëkk sàngam ku da sa baay mu ne diw ak diw ak diw loolu leen laan te wutee waaw yow maa ngi dégg ñu ne affaire de maye waaw den loon waxtaan xam nga yow den la waroon a boole seen waxtaan nde yow yaay baaram oto bi sama wax ji daa yàgg waaw lu leen waxtaan man nga si bokk léeg-léeg damay bëgg kàddu samay loxo yoo mettit damay bëgg kii ba yenn saay gis naa la gis namu naa la yaa ngi si jàmm alhamdulilah naka waa kër gi ba defuñ dara alhamdulilah naka madame yaa ngi jàmm baax ba deful dara sa kër laa jëmoon sax sa kër laa jëmoon nii de dëgg la boo bëgg dem nii man de dafa am benn xew bu ma jëmoon fii bu ma yëgaloon sama benn cousin bu nekk fii amoon xew moom laa bëggoon dem nii rek laa bëggoon yegg ndànkal rek waaw sa jarbaat bi de mën nañ ne kër ga mu non ko rek problème dama bëgg a yaakaar nii sax am na may xaar atelier dëgg la jamono la jikko jamono la 15 jours yi nii liggéey si moom daal mu métti ma trop te léegi nit ñi léegi daanu jàngoro dëgg la yegsi nii ci kii nag la waaw léegi nit ñi daanaka liggéeyatuñu léegi seen xale yi métier su commencé métier rek am naa ñi ma am ci ay boy yoo xamante ni bu bëgg a mën métier rek dañuy bàyyi dem seen yoon dëgg la te soo jarbaat bi ma wax dëgg yàlla dimbal na ko mënoon na ci lu bëree bëri daanaka léegi 1 an rek bu ko ci amee léegi daal di liggéeyal boppam tàgguma la sax yàlla bu la dee dog waaye fan yi rek maa ngi koy wax ci kër gi xëy naa wàcc ñëw fekk mu ngi toog ci kër gi ma ne ko yow lan moo la tiree xëy da nga xëyiwul wala da nga teel a wàcc moo xamal ma ne ma ni damaa xëyiwul sama yaram moo fatigué affaire yooyu maa ngi wax ak moom sax it baa ñam di nga jëlal faar xale yi nanguwuñu liggéey duñu liggéey wax naa ba sonn waaye léegi newoon naa ko dinaa waxtaan ak yow sax ba xam moom moo nangu liggéey wala dafa am ak yow problème waaye lu ci mën a am dinaa waxtaan ak moom dinaa ànd ak moom ba ci yow xam nga léegi xale yi bi ñu jàng métier toujours dama leen koy wax mooy leen clients yi bi ñu ñëwee rawatina daanaka yéen ëpp leen yàqate métier mooy xale jigéen ñi dëgg la dañ koy yàqal daanaka yow da nga koy jox xaalis sax mu ñëw bëgg ndékki wala mu ba jënd yi rek du ko def koy jël dem jox ko jigéen dafa bëri problème léegi laa ko fekk fële ak ay xale maa ngi ko dégg ci kaw mu ngi wax ak téléphone man daal ay affaire am jaaxal na ma tellement que daal voilà xaw ma lu may def ak am na benn xale bu jigéen boo nga xamante ni dem naa ko seeti ko moom sa jarbaat bi moo ko jënd benn téléphone boo nga xam ne mu ngi ko jënd 60 000 la ko jënd jox ko xaw ma ne sax la jëlee jël di yàq xaw ma nu mu demee noonu moo tax yónneetul seen kër waaw kay yaayam woo na ma téléphone démb di ma ko wax ne ma 3 mois ngi nii yónniwul kër ga dara papa ma ngi nii dafa feebaroon sax man ma téléphone bu ma yor nii sax moom moo ma ko indi jox ma ko sama tonton moo la ko jox mu ne nga am garaaw
dafa kontaan jàng métier. waaw gannaaw mu dem ba si biir. waaw loolu moom amul problème loolu moom yow li nga may defal passé nañ foofu fu mu nekk nii yow li nga ma defal ci moom wax dëgg yàlla def nga ci moom yar boo xamante ne doy na ma sëkk kontaan naa ci yow waaye moom affaire am dinaa ko lijjanti moom dinaa ko lijjanti ndax comme yaa owoon ne ma di ma wax loolu encore ñëwutul liggéey maa ngi ko fekk ci kër ga di dégg ay problème am dinaa ko topp dinaa ko lijjanti insha allah kontaan naa ci yow trop jërëjëf jërëjëf jiko jamono jiko jamono jiko jamono umpale wu leen ni man seen xarit laa yéen ñaar ñëpp kii laa doonoon xaritam ko fa jàng waaw lan laa dégg nga wax na dara yow mi ah mais wuñ ko rek yow nag sa jëkkër topp doon na la man gëm naa loolu te yow xam naa ne ku jógee sa loxo dana yaru na man gis naa la yaru nga te xam naa ne kër gi nga jógee kat ku fa dem ah nga xam ku la xool xam ne seen sa parents yi yar ne la kat dëgg la kat te ba nga ñëwee dim nekk sama loxo waa ji dëgg la kat sama waa ji ñaawut ji de jonga ma lool gars yi dina jonga ma nag si jigéen la baax waaye tam baax na si góor waay xanaa gisoo ma ji de moom nga lu xale yi nag xam naa yow ma doo waxal xale kii rek nga xam waaw moom la laa xam léegi seen doom ji si laa doon waxtaanam ndax bu ni jigéen dama yaakaar dox si mbedd mi di gis lu ne man fii laa leen xamee fii leen xamante suma yéen ñii ni ku ma si waxul sama kër doo ko xam waaw dëgg la kat seen baax kese moo tax may ñëw si yéen man jama doon mën naa wax ne doxu ndéem laa fii mu ñëw yéen a ma dalal waaw dëgg la kat xamu leen fu may fanaan xamu leen fu may xendu waaye su ma xëyee xamu leen fu may fanaan waaye war ngeen xam fu may xendu ndax si yéen lay xendu si man maa ngi jum sax seen biir waxtaan sama xol bee sedd seen doom ji ne nag ci leen loolu waxtaan nga ñëw dafa toll foo xam ne toll na fu jigéen war a sëy ndeysaan dëgg la ndax jigéen jamono mag ña lu taxoon ñu laan maye gune jigéen si demee ba tolloog ndeyam commencé disante ndeyam mbagg nen ko maye moo gën day jàng de waaw jàng du weesu bàyyi ko mu jàng rek jàng sa kër ak jëkkër jëm mi nga maye day yàq liggéeyam bi ah comme yow noonu nga gisee waaw ah waaye man nag wax dëgg yàlla foogoon naa ne man su ma waxee kii lu mu la wax rek man foogoon naa ne danga ci xam garaawul day jàng yow loo nga gis kilifa ngeen nag waaye sama doom ji day jàng ah waaw dama may ndox ma naana waa xaw a mar bi danga marqué li ngay wax fii yëpp ma ko ni danga ma am lu mu leneen lu ma la wax loolu dëgg nag kii faa jàng de ma ne kii pasam dafa ndànk pasam nag yow xam lu sa problème yàlla fa nga xamul xaalis rek non man du man de du man la nga xool yow xam naa ne yow ku la xool ku bëgg a xaalis danga koy xool xam naa yow ku xam jom nga koy may waaye nag bu ko may tukkat ak ku de naan sàngara man xam naa ne yow doo may ñor sa doom may waxal jànkata alquran waaw yow xam naa ni du diit am sa kuréel nga sax man na ko gisul di kaay toogal moom xam naa heure bu mu la gisee moom yow mi waaw wul ma soo paree ngeen waxtaan ak sa ndaw si loolu waaw fatawaari leen si ndaw si kat jot naa sëy jot naa sëy kat jël ndaw man de sax daanaka maruma sukal naa yaa sukk yàgg yooyu kenn defatu ko moom kay maroon naa kay maroon naa xanaa pat ba jeexu rek waa maroon naa man dafa yor rek waaye tuuti la yor fa yor rek waaye tuuti mënoo am nag ku ko gën kii mënoo am ku ko gën xaawal bu du këram la gis nga da koy gis ni da koy takkal coom wuy ma ñëwee ma wuy ma soo koy takk man paada dikk fu ma mën a toog soo ma xooyee rek soo demee kar rek paada dikk ndeysaan ma ne tay lu laa bëgg sax ñaare laa bëgg de waaye ñëw ma ko wax si kaw nag xam naa ne fu ma déggee rek dana ma dóor moo bëgg de waaw man dégg naa seen waxtaan non gis nga gune gi moom na sëy parce que dafa takk ñaareel yow mii la wax ne yaay takk ñaareel maa ngi seen waxtaan non wuy ma sama xarit bee nekkoon fee moom laa mën a ko tey bu maa ñëw dama jaaroon sa takk ga dama takk ñaareel boo waxatu yow xam naa ne kenn du loolu ñaareel yow fii nga ma taxawee non bu may ñëw kii takkal ma ñaareel yi jonga ma yow lépp loo may wax ni danga may mbala non di yow parce que mooy takk ñaareel seen waxtaan yi maa ngi koy dégg ma ne bu maa ñëw sa mbedd ma bële la grand place fu ma jaaroon laa fekk gars yi nga takk nga am ku ñu takkal ñaareel foofu laa jaaroon maa doon xutba affaire bi loolu laa leen wax de waxuma fii pour takkal la ñaareel yow ku laa takkal ñaareel yow bala ngay am jàmm rek dangaa takkal sañ bi ñaareel dama yaakaar ne doyatuma la léegi lii nii xam nga def xam nga déedéet jóg génn
ah maa ngay dem. waaw dem naa kii mu kii. waaw naa di waaw daal waaw. Kumbis. yow moom pas sax yow sax yow yaa may. boo ñaar bi may dégg muy wax yow yaa ko may kanam. kon yow lii moo tax ngeen ànd ak pas sax. dootu leen àndati laawa. dootu leen àndati laawa. maa ngi jégalu amul kër sama xanam ne ma xam. xëy na xëy na xëy na su ma meree mu sama meree mu si ba xam de Kumbis. Kumbis. kay. Kumbis sa papa jaaxle na. ah man de faa bëggoon a am ñaareel fii de waaye aw bu gën a poñe na moom fii de ñu ne bu ma takk ñaareel. waaw. teel na di. ah yaa gën a fi de am na fukki at ak juróom kooku mën nañu takk ñaareel te yaa ngi ne am naa yéen ñaari xale yu góor war naa mën a takk ñaareel de ah xam nga Paa Safa. parce que Paa Boy wax fi génn léegi. ah Paa Safa dañ ñëw na fi. parce que dañu ne fi wax ay waxam te de man daal xaw ma daal kii mu ne xaw ma fële kii xaw ma fële loolu xaw ma nu ko waxee bàyyi noonu. lii loolu. loolu kay ñëw kii Fara ñu mën wax te fa nga jàng wax naa ko dafa jàng de mu ne fële bëgg jabar man mii waaw ba xew da ngaa planqué. man taluma yooyu. xoolal bi fi ñëwaatee dàq ko bu ko waxee na nga faa jàng dégg nga parce que kat maa ma xaay te yow moom kar masha Allah fa nga rafet te moom faa la bëgg sama xol su ma laa may moom du ma may koo xamante ni moom ku ma laa may ma faa am xaalis moom. waaw su fekkee ñëpp a ñu am xaalis dégg nga baax na maa ngi def baax na jërëjëf. am ñu dem ak jaaxle na sama aw bu rëgg moo mere dina ma jaaxal trop ma ñaari boo bëgg a takk nii mu si duggee mbaa du ma woyee di mbaa duñ ma daa jënd kër gi de moom wax dëgg yàlla maay borom kër gi de waaye ay fàtte moom fa mel ni fa nga xaw a tàngu bu ko jëlee rek ma woyee de waaye yàlla baax na xam ne waaye jigéen dem jàkk ji waaye Jiko jamonola, jiko jamonola, jiko jamonola. Rakabu obe, dinga jekindo. ngay wàcc de. yaay tey de yow njaay mi neex na de. tey moom tey nga da ngaa teel a wàcc. njaay mi tey neex na. njaay mi tey daa xaw a tàng na ndox day jeex. waaw tey moom daa tàng. tey daa waaye seen place jaaykaay boobu. dégg ma borom yow bëri na ay xale góor de. yaay ñun de yow ñu nga fa rek man de moom sama njaay mi rek. mbiram garage de moom bu yóbboo nga góorgóorlu. waaw nekk sa njaay mi rek am jom. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaay booy. waaw maa ngi maa ngi ne ngeen si jàmm. alhamdulilah maa ngi ne rek. da ngaa génn. waaw dama génnoon walaay. ngeen si jàmm baax. alhamdulilah. mbaa kenn laajul ma fi rek. sama benn xarit mu waxoon dana fi ñëw. waaw kii. foofu dëkk. ci koñ bi la dëkk fii rek. waaw. nu mu tudd. yaa kii la tudd nu mu tuddati sax. fàttali naa waay. kii. sama xarit la quoi. ci koñ bi la. waaw. dama ko romb rek mu ne ma daal gars mooy loolu. ñëw bi fi de ñun de ñëpp nekk. dama ko romb rek mu ne ma man dama ko nekk quoi xam nga si jël sama numéro téléphone waaw. dama ko wax dama génnoon. ko moom ba xam na la bu baax. non xam na ma waaw. baax na de. xam na ma dama ko daan romb sax waaye mooy loolu bilaay. bilaay yegg seegul. yegg seegul si dëgg yéen si jàmm. si jàmm baax. naka tàngaay bi nag. dama ñu ngi rek di mi déggoo de ma naan ko may dem yow tey teel ngaa wàcc de. bilaay ndox mu ne ndox lay jaar. dafa neex dama tàng neex na de. waaw xam naa kon sant yàlla. sant yàlla. bilaay comme li ma la wax dama bëgg a tukki quoi xam nga. kon yaa ngi ci yoon. waaw loolu laa bëgg yaa koy dafa métti. waaye mu dem lijjanti ko rek waaw. kooku xam naa ne dama bëggoon sax ma tàgguwaale ko benn yoon dama ko wax ne maa ngi ñëw si seen kër waaye mu ne ma noonu moom mu ngi ñëw. waaw dama ko bëgg a tàgguwaale ma def ko benn yoon. yàlla baax na yàlla baax na soobee yàlla. ñaan leen rek ñaanal rek. Dinga jekki ndox bu soobee buur bi kon dina màgg bay dox lépp dina baax
lépp dina baax lépp dina baax lépp dina baax du jikko jamono la du dara jaar jaar la borom karaw bu ñu ñàkkul dara dara Seydi Anta xaar ma woo ko dinaa koy gis trop Anta de jotuma ko bàyyi ma dem rek karaw bu ñu ñàkkul dara dara jombul dara warul jomb góor yàlla bu am ngëm bu kawe te nga jéem a bay sa tool yàlla du baykat bu xaar fu muy tawe di nga gis sa yoon jamono tere di togal ci dëkk bi jaante lépp dina baax de moom dëgg la ah dem rek boo demee góorgóorlu dëgg xam lu la yëkkati waaw loolu la rek am jom génn moom tere wuta am jom boo demee am jom góorgóorlu liggéey waaw xam yoo xam fi nga jógee waaw yoo xam li nga fi bàyyi dëgg la de waaw góorgóorlu rek ñaana yàlla boo demee yàlla na ko yàlla ubbi sa wës waaw naa la ñaana duma leen fàtte mu ma la fàtte mu na góorgóorlu rek ñëwagul fi dafa xam ko li dem yegg waaw bàyyi sama pare mu woo ko sax waaw sama pare dinaa ko woo sax waaye boo demee moom na weddi bilaay gis nga de waaye mën da ñàkk yéen ñaaral ko garaaw mënta ñàkk yàlla baax na dëgg soobee yàlla lépp dina baax waaw loolu am na dëgg la moom nga góorgóorlu rek nga amee fii jom nga fas yéene boo demee amee noonu jom bu di fàtte julli ak koo gis jox ko cër mag moo gis def ko ni sa yaay buy jigéen buy góor nga def ko ni sa baay buy xale nga def ko ni sa rakk ji nga bokk ki la féete mag nga def ko mag loolu la boo génnee moom da nga fas yéene jox ñëpp cër xale lu tuuti jox ko cër waxtu julli bu ko fàtte day julli waaw te ba am na yoo xam ne moom boo génnee moom natu taax yi day xaw a doy waar waaye boo amee fulla ak am jom waaw di góorgóorlu rek lépp dina baax soobee yàlla man de seen ndigal rek laay topp rek waaw kay xam naa ni nga mel ko mele duma ci rëcc duma am benn jax rëcc yu ma daal loolu loo nekkal sama yaay manqué wu ma dara rëccu ma lu ma leen di wax dëgg yàlla déggal ngeen waaw yow sama rakk ji moom déggal ngeen ma de sant naa leen de wax dëgg neex yàlla waaw ñaan leen rek yal nañ yàlla may rek loolu rek moo jërë ñaan waaw xaaral ma simee ko ma woo sama boy bi ba xam fu mu toll moom bilaay ok waay waaw baax jikko jamono la